sama sawru lig ak yow c'est parce que madam mo ko ñaan pour bëggul ko motax mo bëgg lig ak yow mais sino fi ñetti architecte mi fi ak ingénieur xarañ ma sha Allah légui féké bëgg lig ak man da ngay woy samay ndigal samay or ma lay superviser